Salam alaikum Sénégal, salam alaikum tout le monde. Je suis Niziar du Nouveau du Balou Akhignop. Je présente vous dirais Mala Abdou Karim Gueye. Je suis aussi Karim Koumkhak, membre du mouvement Nitu Deuk. Comme nous sommes encore, nous sommes Balou Akhignop. Je vous remercie de faire une femme, de faire le Sénégal, de faire l'Afrique, de faire tayna ni ñëw di waxtan parce que aussi bi ñu dégënté té ni ñu dégg ñu gënë image wax ci li nga xamanteni moy comme ni ñu dugalé image ci page ni tudd mais souvent dañuy wax ni les journalistes yu mag di wax non trop de communication tue la communication et puis bëggu ñu tamit di wax wax pour wax rek wax pour wax aussi amul sens dañu bëgg suñu wax aussi ñu nek lo xam day jëriñ tay dañu ñëw pour waxtan ci ñaari point point bu jëk bi moy ñepp xam nañ actualité yi nga xam mo xew moy libération Karim Wade li ci metti moy man waxatuma sax li nga xamni waxon nañ ko ay ñu jotté libéré ñi nga xamni bayal ñu leen té ñu def ay cas mercy toy war yoy waxon nañ ko waxat ko ak xalé corban yu yëpp wax nañ ko waxat ko té waxat ko mais sénégal dafa perte ñaar yoon ci kaw Karim Wade ñaar yoon le sénégal perte perte bu ñëk bi moy sénégal dañuy taxaw gis ni Karim Wade du doon jël alu réew sénégal yi gis ni ñu comporté wo ñu dañ gouverner ñom posture yoron xaliss bi doon yaax yu yëpp ñu gis ni ñu doon comporté wo melni doom bour ci dëkk ñëpp gis ko biñ ko waxé ñepp diko joy diko ñaxtu après Macky Sall biñ falo mom gaay dañ ko falé pour mu téy Karim Wade mom mu téy ko créer lu nekk ñu dem ba jël albu ndaw jox ko 300 millions pour mu dem Dubai pour xol ci banque yi ne dañ japp ni Karim Wade dañ ko ma xaliss 300 millions légui Sénégal perte bu ñëk bi moy japp nañ Karim Wade jël albu rew mi te ñom mënu ñu ko justifier benen perte bi deuxième perte bi moy procès yi nga xam dañ ko créer milliards yi ci def ay milliards lañ ci def fay juge fait une justification fay lu ne fay ay nit comme ni mako wax legui ci albu ndaw mu dem ba Dubai ne ben banque bo xamanteni Karim Wade dafa am alal mu dem France dal li xeddi ni olof di wax dara gis deureum gisuluñ ko Karim Wade ci ñom liñ wax ni amuñu compétence gis li mëna jinn Karim Wade donc kon Sénégal perte na ñaar yoon perte nañ suñu alal ci Karim Wade perte nañ suñu alal ci procès Karim Wade perte xaaliss bu mu jeex legui lolu après mu neex ben nit bo xam dañu premier président Sénégal fal nañ ko mom la neex mu libérer Karim Wade ak li Sénégal doon joy yépp ci libération Karim Wade donc wax ji fofu la nek fan la nek si nekul ci ay kërim tej baye nañ ki libéré wuñ kay dédé mais liñu perte yépp ci Karim Wade et puis Karim Wade non est ce que xol ngeen liñu Karim Wade coûté ñun en tant que sénégalais liñu perte ci jëm jor non est ce que xol ngeen non benen point deuxième point bi la dem bëgg ñu waxtaan ci li nga xamanteni moy kaw des major duma ci sori sax quoi may wax ni ñun amuñu en kenn jappaluñu kenn en soxaluñu kenn souvent gars wax ñoo ay dana tardé ñu jëkënte wuñu bay tardé kenn na ku nekk daw ri ci dem naaw ñu ci non lew ci mais luñu intéressé moy suñu sénégal bi ñu bok te mënuñu ko sédo moy suñu valeur yi ñu bok te mënuñu ko sédo su réew mi ñu bok nga xamni képp ko xam da ngay def luy pépé ci suñu jeunesse di yaq suñu image di yaq image sénégal dañuy taxaw jakarlo ak yow kon ñu ko defon ci wali sék non lañ ko defa tay ci des major comité bi nga xamni ñoko porter plainte dañoo bok ci collectif noir la socialité bi comité bobu moy défendre valeur morale yi comité bobu moko porter plainte parce que dafa nek dafa defone dara ñu bal ko mu ko ne defal ko smart def wone image yo xamanteni rafetul ci artiste bu siw lu yaq lu pervertir jeunesse sénégalaise bi la ñu porter ko plainte yon dé ko légui nak procès yi la fay top yon mo xol dama koy doxale ñun yor ñu yor parce que procureur dafa jang yor ay texte xol ko bo porter plainte nit du yow nit ki mo la neexul rek nga porter ko plainte dédé su fekké ni yon dafa la may nga porter plainte nit procureur day xol nak liñ ko porter plainte yon la mu japp ko tej ko li ci dess ñu ko bay ci loxo yor té ñu lancer appel képp ko xamni sénégalais mo xam nga artiste mo xam nga siw am influence ci télé bi ak fu mu di won bo défé naka sulul non ñun collectif noir dama socialité dinañ dal sa kaw ba ñepp yek ko nga xamni sénégal ñom lañu am na ci fi nekk di xaar sénégal lool mo do message tay bi jërë ngeen jëf ku xaar fu ngeen